وجعل سيدنا محمد خير خلق الله كلهم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم ورضي الله عن شيخنا تجاني الشريف وعن جميع الخلفائه وأهل الطريقة ورضي الله عن شيخنا وجدنا الفاهم شمبان وعن جميع الخلفائه وأهل القدرة نحييكم بتقية الإسلام تقية طيبة خالصة على وخير السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته بوكي جناو بنو سانتي سونو بروم julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñi bàyyi xel Daaru Bakhoum TV di leen ziar bu baax di leen wàccee seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo yeeg ziara yi sunu xalifa bi Serigne Jibril Thiombane ibnu Serigne Alfahima Thiombane ñaan yàlla guddal fanam wéral cëram di nuyu mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi xalifa Touba Tivaouane ñoom ñëpp yal na yàlla dool leen jàmm dool leen xéwal sutur ak barke di beral nuyoo ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel télé bi ñaan yàlla defal ñu tawfiix defal ñu jàmm defal ñu sutur ak barke ci réew mi nga xam ne ci lañ nekk kon mbokk yi tey ñu ñëw defal leen benn waxtaan bi nga xam ne dañ koy tënk ci kàddu mooy làmmañ ak gravité yi nga xam ne ñoo fa nekk ñu ñaan yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim yàlla may ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ci barki Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim mbokk yi li ñuy wax làmmañ benn cër la bu nekk ci cëru doomu aadama bi la bu nekk ci jëmm doomu aadama bi làmmañ boobu la fay bawoo di kaddu googu bu génnee mën a doon luy jëriñe mën a doon li nga xam ni mooy lore làmmañ boobu fi ko yàlla denc def ko sécuriser foofu alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayni comme ni ko yàlla waxee ci alquran yàlla dafa sécuriser li ñuy wax làmmañ ñeenti élément ñaari bëñ yi ci kaw ak bëñ yi ci suuf ak ñaari tiñ yi mu sécuriser ba nga xam ni kàddu gi nga xam ni moo fay bawoo bu génnee mu doon la nga xam ni dañ ko seet dañ ko contrôler ba nga xam ni bu génnee lu baax lay doon mbokk yi làmmañ boo ñu demee ci Laxdari dafa koy wax ne wa yajibu alayhi hifzu lisaanihi min al fahshaa'i nee na war na ci jullit mu gàddu làmmañam wattu ko di ci wax lu baax waaye mu bañ cee wax lu bon wala mu wañ cee wax li nga xam ne lu safaan la wala mu bañ cee génnee li nga xam ne kàddu gu bon la li ñu soxla ci làmmañ muy lawatina làmmañu jullit muy wax lu baax muy wax li nga xam ne mooy jëriñe loolu lañ soxla ci làmmañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne nit ki bu xëyee fajar cër yi nga xam ne ñoo composé yaram bi yëpp dañuy def benn délégation jëw ci làmmañ bi toog waxtaan ak moom ne ko xamal ko ne li ñu bëgg mooy journée bi tey bu fi wax luy lor doomu aadama bu fi wax lu fiy jur fitna liñ bëgg ngay wax ko lépp loo fi wax na doon jàmm na doon kàddu guy jëriña na doon kàddu gi nga xam ne dafa ñuy jëmal kanam nga bañ a wax ji nga xam ne dafa ñuy lor booy waxal lu rafet yow làmmañ ñu ngi lay digal boo mënta wax lu rafet noppil kon làmmañ bu mënti doon buy wax na wax lu rafet bu mu wax luy taal réew buy wax la nga xam ne day jur fitna waaye bu mu wax la nga xam ni dafay xàjjale nit ak moroomam bu mu wax la nga xam ne dafay yàq diggante soxna ak borom këram bu mu wax la nga xam ne dafay delloo dara gannaaw moom lépp luy jëriñe rek loolu la mën a wax bu fekkee wax na ba amul lu mu warta wax na noppi waaw bu fekkee wax na ba amul lu mu warta wax na noppi loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
képp ku gëm yàlla gëm bis penc képp ka nga xam ni yaa ni gëm nga yàlla sunu borom gëm nga ko gëm nga bis penc bàyyi nga xel bis penc ne dina am dinañ la fa taxawal régler la yow ñaar yii bu nekkee ci yow booy waxal lu baax boo mënta wax lu baax nga noppi waaw booy waxal lu baax boo mënta wax lu baax nga noppi sa lu baax lu mu néew nga war koo wax ko waaye bu jeexee rek noppil kon jaaduwul ci julit muy wax leneen lu wuuteeg mbaax waaw safaanu baax di ñaawteef julit waru ko wax julit doy wax lu baax bu mënta wax lu baax mu noppi loolu lañ ko digal loolu la ko yenentam digle yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne aksaru ma yadxulul janna attaqwallah wa ahsanul xuluq waaye aksaru ma yadxulul naar alfamu wal farj xam naa li ñu ëppal solo ci xadis bi mooy alfamu bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ëpp ëllëg li yóbbu nit arjanna li nga xam ne mooy ëpp li yóbbu nit arjanna mooy rafet jikko ak ragal yàlla ñaari gi nii lu ëpp luy yóbbu nit arjanna ëllëg yawmal xiyaam la loolu moo tax nit bu rafetee jikko rek mën nañu am yaakaar ni nitu arjanna la nit ku bu ragalee yàlla mën nañu am yaakaar ni nitu arjanna la waaye aksaru ma yadxulu naar alfamu wal farj li nga xam ne mooy ëpp li yóbbu nit safara ëllëg yawmal xiyaam alfamu mooy sunu làmmañ yi wal farju ak pays Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ci beneen riwaaya ne nit ki bu garantere boppam ñaaral yi maanaam bu sàmmoo ñaari yi mooy li nekk ci diggante ñaari tëñam yi ak li bu fekkee jigéen la li nekk ci diggante ñaari tànkam yi bu garanté jigéen ke góor la bu garanté mooy góor ak jigéen bu garanté ne làmmañam du ci wax lu bon du ci wax lu yàq nit nañu am yaakaar ni kooku nitu arjanna la fekkee jigéen la moom wala góor wala jigéen ñaari awra mooy awra góor buñ sàmmee seeni awra ba duñ ci mooy yàlla ba duñ ci def lu bon ñu taxaw temm ci ñaari awra yooyu taxaw ci temm ne duñ ci mooy yàlla duñ ci def lu bon nañu am yaakaar ne ñooñu ay nitu arjanna lanu loolu moo tax nit buy wax na wax lu baax bu mënta wax lu baax nga noppi waaye tamit li ëpp li yóbbu nit safara mooy sunu làmmañ yi parce que làmmañ moom mooy saaga mooy wax saaga génne saaga lu bon la làmmañ mooy yàq dar làmmañ mooy xotti orma làmmañ mooy yàq sutura làmmañ mooy jëw làmmañ mooy rambaaj làmmañ xeetu bàkkaar yu bëri ñu ngi aju ci làmmañ bari na ci bàkkaar yi nga xam ne yu ci ëpp ci làmmañ la bàyyi ko loolu moo tax ñu ne làmmañ moom bu waxee buñ ko sàmmoo bay wax lu baax nit ki mën nañu am yaakaar ni kooku nitu arjanna la waaw làmmañ buñ ko sàmmoo bay wax lu baax dinañ am yaakaar ni kooku nitu arjanna la waaye buñ ko boyalee muy wax lu ko neex di wax lu ko neex di sos di tuumaal gor yi di sosal gor yi ci luñ yëgut kooku day mën nañu am yaakaar ni su safara parce que yàlla wax na ci alquran ne wallazina yuzuuna bil muminina wal muminat bi xayri maktasabu wa xadi tamalu buxtaanan wa isman mubina yàlla nee na wallazina gaa yi nga xam ne yuzuuna dañuy lor bil muminina wal muminat bi xayri maktasabu julit yi gëm yàlla yu góor yeeg jigéen yi ci ñu ngi leen di lor ñi nga xam ne dañ leen di lor ci lu nu yëgut maanaam nga sosal nit ki ci li mu yëgut nga tuumaal ko ci li mu yëgut yaa xam loo ko jàppal yaa xam loo ko eenal yaa xam loo ko préparal li nga mën a jaaral pour yàqal ko mooy sosal ko tuumaal ko ci li mu yëgut ci li mu tinut bàyyil yow mi def loolu wala ñi def loolu fa xadis tamalu gàddu nanu yenu nanu buxtaanan ay sos
wa isman ak bàkkaar mu biinan yu biir kon sosal nit tuumaal nit jaarale ko ci làmmañ lu bon la lu yées la te làmmañ mooy sos làmmañ mooy tuuma làmmañ mooy yàq dar mooy jëw xeetu bàkkaar yépp mu ngi aju ci moom kon nit buy wax lu baax dinañ am yaakaar nitu arjanna la waaye buy wax lu bon loolu waxam ju bon jooju mën na ko yóbbu safara bu fekkee tuubu ko wala bàyyu ko boo xoolee arkaanul baytil wilaya noppi bi nga xam ne mooy contraire wax lu am solo la julit dafay saxoo noppi gis nga fal yaqul xayran aw liyasmut gis nga sukut boobu maanaam noppi rek julit daf ko war a saxoo parce que asumtu xikmatun wa xalilun faahiloo borom xikam bi nee na noppi lu am njëriñ la waaye wax xalilun faaxiloo ñu néew ñoo koy def ñu néew ñooy noppi jamono ji tey li ñuy wax noppi ñi koy saxoo di ko def ñu néew lanu waaw ñu néew lanu te noppi lu am njëriñ la am njëriñam moo tax ñu classé ko ci arkaanul baytul wilaya maanaam nit ko nga xam ne dafa bëgg a am wilaya kooku li mu njëkk li mu war a njëkk tënku mooy noppi di saxoo noppi di tekkaaral bañ a bari wax boo xoolee maam borom Tuubaa wax na ci xukkal bukaa ci biir téeram ba mu ngi wax ni arkaanul baytil wilaya arbaatun sumtun wa juun tawilun ba'du saxarun xuslatun wa suru inda suyuuxi bil isaaraat sumtun la njëkk wax moom lañ gën a soxla ci bayit bi maanaam sumtun mooy noppi téye sa làmmañ jullit bu ko saxoo wala nit ku ko saxoo yow ku baax ngay doon wala yu ngay doon nitu yàlla ngay doon parce que làmmañ ay yu bari ci lay bàyyikoo fitni yu bari ci lay bàyyikoo yàqule yu bari ci lay bàyyikoo gàllankoor yu bari ci lay bàyyikoo bari na luy dal doomu aadama yi li ci ëpp ci seeni làmmañ lay bàyyikoo xoolal jamono bi tey boo demee ci kaso yi ñi ci ëpp seeni làmmañ moo leen fa yóbbee wax la nga xam ni moom lu leen di yàqal la wax la nga xam ni ba nga koy wax seetoo ko da nga ñëw rek wax ci sa kàddu loo seetut après bi ci loolu ci sa kàddu googu ca lañ la yóbbee ci yoon ñu yey la ci li nga xam ni moom nga wax ba tëj la ci kaso boo yeggee foofu toog xalaat xam ni lii yaa ko wax nga def taxaw seetlu ci la nga wax xam ni yaa ko wax te ba nga koy wax xalaatoo sa bànneexu bakkan wala dañ laa jey ba nga wax ko dañ laa jey ba nga wax ko waaw li nga wax dañ laa jey wala la nga tiimoon wala lañ la digoon te yow seetoo ci sa ngor seetoo na sa diine seetoo na sa dignité lañ la dig ci li nga war a wax rek waxal rek dinañ la jox nangam waxal dinañ la fal nangam waxal dinañ la jox nangam ñu wax loola loo warta wax ba loolu faf doon fitna ci yow ba nga toroxal ci sa bopp ñu tëj la ci kaso wala rey la ci wala def la ci leneen ak leneen loolu moo tax jullit am fullay ba nga xam ne bu ko kenn wax loolu mu warta wax waaw lu mu warta wax bu ko kenn wax loolu mu warta wax bu ko kenn jëf loolu mu warta jëf lépp lu muy jëf na doon lu mu war a jëf waaye lépp lu mu war a wax na doon lu mu war a wax bu fekkee lu mu war a wax la lu baax la na ko wax fekkee lu mu warta wax la bu mu ko wax lu mu jege-jege bu mu ko wax na bàyyi ka ko war a wax ko parce que loolu moo ko jik waaye buñ ko wax loo lu mu warta wax ak lépp luñ ko ci dikk ak lépp luñ ko ci jox loolu mën na dem ak moom ba dugal ko ci kàmbu ga nga xam ni balaa mu kenn fa di nga wax lu set wicc loolu moo tax dañ ne asumtu li ñuy wax noppi xikmatun njëriñ kese la wa xalilun ñu néew ci ñun ci jamono bi tey faayiluhu ñoo koy jëfee nit ñi dañoo jàppee ni wax rek mooy ndam di wër di wax rek mooy ndam te xamul ni asumtu hikmatun wa xalilun faahiloo waaye am nutu zaynun wa sukutu salaamatun am nutu li nit ñi di ndamoo tey li nit ñi di téeroo tey li tiituroo tey li nit ñi di ndamoo tey wala li nit ñi di tiituroo tey mooy maa dem place sangam wax fa nangam ak nangam maa dem barab sangam def fa nangam ak nangam maa fa toj waxloo nañ ma fa wax naa fa la nga xam ne te lañ la fa waxloo xamoo lan la xamoo lan nga fa wax maanaam dañ laa waxloo rek bind discours rek jox la nga yëkkati ko xamoo la nga yëkkati xamoo foo jëm ak say kàddu yooyu te xamoo ne wa sukuutu nga noppi seet lañ lay waxloo bàyyi ci xel bu baax
salaamatun mooy sa mucc. fu ñuy tëjee waxtaan bi mooy man samatan najaa ku noppi mucc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ka nga xam ne saxoo na noppi nay mucc. kon ñun jullit yi nañu saxoo di noppi bu ñu bari wax nañuy noppi lu bari nañuy bàyyi xel lu bari nañuy déglu lu bari bu ñu saxoo noppi dinañ mucc bu ñuy déglu dinañ nopp waaye fu ñu toll di boyal suñu làmmiñ diñu mucc. kon fii la ñuy daanalee suñu kàddu ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel mbir mi ñaan yàlla def tawfeex ci mbir mi yàlla yokk ko lool waxtaan waa ngi noonu lu jub ci yàlla la lu dëng ci jaam bi la wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala